gis nga lii nii maa leen kaa wax nag xam ngeen Ousmane Sonko libéré leen ko balaa weeru muharram bi di jeex ñu ngi si 20e jour tey la 20 si weeru muharram bu ñu fàtte ne Ousmane Sonko yomal ansura ngeen ko jàpp boo xamante ne teguwul si yoon maanaam den ko tooñ yomal ansura ngeen ko jàpp yemboo mu oor benn jaamu yàlla ngi noonu yemboo mu julli ji jumaa bay ñëw mu nekk ñaari jàmm yàlla yoo xamante ne mu ngi ko doon def moment boobu mu ngi ko doon def mu nekk si yomal ansura donc ce qui veut dire que bu fekkee da ngeen ko tooñ bu fës àddina bi di si wax ngeen tëj ko bu ngeen ko bàyyiwul balaa weer muharram bii di jeex wallahi lu ne mën na jóge suñu borom dal seen kaw suñu borom dal seen kaw yéen ñi nga xamante ne yéen nekk si tet bi bàyyi leen doomu jàmbur ji muy dellu këram tooñu leen deful dara den ko tooñ au contraire bàyyi leen doomu jàmbur ji mu ñibbi këram